الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. ñu continuer ba léegi ci al mabhas al awal ci al bab al awal al fasl al awal al mabhas al awal ci lañ nekkoon egsi woon nañ ba ci fi nga xam ni fi la les français wane ni objectif bi leen indi mooy pour protéger yi nga xam ne moom lañ doon wax ba ci ruux ñi nga xam ne ñooy marine ñi nga xam ne ñoo nekk ci géej gi bon foofu lañ tolloon min ahlil qaara nga xam ni marine yooyu min ahlil qaarati lazina min ahlil qaara yi nga xam ñi nga woon ci dëkk bi allazina tafarraqat sufunuhum fi hasi manatiq nga xam ne seen bateau yi dañoo tasaaroo woon ci zone bi ñu ne dañoo ñëw pour sécuriser leen loolu ñoom nag najaxu fil bidaaya commencement bi réussiroon nañ fi iqnaa baadihim ci convaincre ñenn ñi ne effectivement ñi kon idée bu noble moo leen indi kon ñu baax lañ wakaanat nekkoon na alaqatul franciyyin bil afariqa relation bi nga xam ne moo nekkoon diggante français yi ak africains yi fii bidayatil amri ci commencement bi tatamasalu doon feeñ fii tatamasalu doon nekk fii sira samr ci ñu daan jënd dàkkande wal julut ak ay der wa cham'il asal ak kaputu lem yi mooy fi lem gi fi yamb yi defar di fi def seen lem minal falaaxiin ñoom commencement bi relation commerciale lañ indi wane su ko defee suñ ñëwee di jënd nag di yóbbu France dàkkaande lañ fi doon jënd ak ay der ak ay lem ak i këmbam kii mi ngo loolu mooy li nga xam ni moom lañ commencé woon mais nag anamu lakin al hadaf mais objectif bi wal xutta al kubra ak plan bi nga xam ne moom lañ tegoon wal xutta al kubra ladayhim ak plan bi nga xam ne moom lañ nasoon yi al ixtilaalu ard Sénégal mooy occuper suuf Sénégal malgré que yii yëpp ñu wax ni moo leen indiwu leen woon mais li leen taxoon a jóg mooy occuper occuper suuf Afrique waaw pour exploiter non pour occuper en tout cas suuf Afrique pour coloniser africains yi moom moo leen taxoon a jóg malgré que yëpp nga xam ni moom lañ wax ni moom moo leen taxoon a ñëw kon kooku bokk na ci leen taxoon a jóg mooy coloniser Afrique wa fardu saqafatihim alayhim ak imposer leen seen culture culture française pour africains yi dund ko moo tax wa fardu saqafatihim alayhim ak forcer leen seen culture ñu ngi jégul de dog-dog yooyu di ñëw nañ ci nit ñi mi ngoog wastixlaalu nahr Sénégal ak pour exploiter le fleuve du Sénégal pour exploiter ko aussi bokk na ci li nga xam ni moom moo leen indi woon li iqamati mazaria kubra pour établir de grandes fermes sous leur gestion ngoog bokk na ci leneen taxoon a jóg ngoog mooy coloniser suufu Afrique imposer leen seen culture exploiter fleuve bi ak taxawal fi ay ferme yoo xam ni dafay nekk ci seen gestion ñoom mu génn ci loxo africain yi ñu faar tuuti nodd gi ñëw
wa ja'alu defoon nañ ziraatal qutn mbay witeen fii zalikal waxtu ci moment boobu minal awlawiya mu nekk mu bokk ci priorité seen priorité mooy witeen wi parce que xam nga witeen ci la ñuy liggéey façon yére yéeg yëpp moo tax ñoom seen priorité mi ngi nekkoon ci ñu ngi insisté woon ci mbay witeen lu ëpp bi ñu egsi ci waatu bay gerte ak ay bay dugub ak yooyu mi ngoog lakin al malxuus mais liñ seetlu annahum mooy ñoom daal lam yabda'u fi mashru'atihim dañoo gis ni commencé guñ seen projet bi illa wa ghalabahum al jasha al iqtisadi wa siyaasi commencé guñ sax seen projet ñi ngi seetlu rek benn avidité économique et benn avidité économique et politique boo xam ni moom lañ cay roof lan mooy avidité économique mooy fuqale ci wàllu économie ak politique ñoom dañ ni biñ de tëralee rek yëguñ rek dañoo yàkkamti lool fuqale lool gaaw a dugg feeñal dugal seen loxo bu baax ci wàllu économie bi ak politique bi loolu nan la demee xaysu azharu niyaat muxaalifa dañoo feeñal yeneen intention yu bokkal ak yi nga xam ne moom lañ limoon ne mooy seen objectif wa saqafaat mughayira ak benn façon culture bu bokkal ak culture africain yi commencé di wane doole di commencé di changer ba loolu xewee nag fatadamana ash-sha'b fi ma baynahum ci le peuple bi allié wu seen biir wa aidu lahum mastata'u min quwwatin ñu préparé luñ mun ci kàttan pour dégager leen fi nag fa adda zalika loolu moo indi ila fashalin seen échec soo gisee ñoom ñu échec dafay delluwaat ci loolu ñu teel a wane foqale googu ñu teel a wane dugal seen loxo ci économie bi dugal seen loxo ci politique bi commencé di menacer nag ci la Sénégalais yi ak africains yi commencé nag daal di jëlaat beneen position défense léegi daal di dugg wa zallu ci lañ mujj nag ñoom français yi yu maari soona suubaat commencé am ay problème fi mantiqa ci zone bi ci lañ commencé nag am problème nag ndax fële ca wàllu dañ leen commencé imposer ay impôts yu ñuy fay ñu commencé di yëg ak xat-xat goo xam ni amatuñ ko ci biir Sénégal noonu nag lañ commencé di dugg ci ay xat-xat ila an jaa général Faidherbe ba ni général Faidherbe bu ñëwee sanata 1850 ci année 1854 bi niiraanihi ak i safaram ak i fetalam kon wasayaati bayaanu amrihi kon dinaa ñëw ci leeral Faidherbe bi mu ñëwee nan la ñëwee ak lan la def kon foofu laay amagum ci français yi ma del saat rek wax ni istawla ba'da zalika ginnaaw loolu gis nañ ni istawla ba'da zalika al britanniyoon la madine Saint-Louis les britanniques ñoom occupé nañ ci lañ ñëw nag daal di samp seen chaise fële ca Saint-Louis fil fatra ma bayna 1809 wa 1817 entre année 1809 ba 1817 wuyu masul zalika loolu li muy tegtale rek mi ngi présenté mi ngi ñuy wan xataran benn danger à la ard Sénégal la chaka bu war a dugg si ci suufu Sénégal amul benn sikk ni Sénégal kon mi ngi ci guuta parce que su fekkee français yi ñëw nañ britannique yi ñëw ñu commencé ku nekk commencé déplacé problème am nañ Sénégal wa arsala ci la yónni nag bon al franciona les français al irsaliyat at tabshiriya al irsaliyat mooy mission missionnaire ci lañ les missionnaires. waaw les missionnaires waaw su ne al kii al irsaliyat al tabshiriya waaw mën nañ ko tuddee les missions missionnaires ñaari mooy yi quoi waaw ci lañ leen commencé yónni anam lu ci tegu anam لتعزيز الذين يعتقدوا المسيحية لتعزيز pour fortifier les convertis
au christianisme xam nga nañu ko waxee noonu au christianisme neexul wax mi nga pour rek dëgëral si li nga xam ne mooy chrétien yooyu waaw ci lañ anam waaw ci lañ ñëwee anam fii waaw kon dañ leen envoyé pour appuyer ñi nga xam ne ñoo gëm wàllu christianisme waaw pour appuyer leen loolu moo yokk tax kon bii mooy 34e leçon kon ñu war a dugg ci 35e leçon incha allah ci lañ bi mooy 35e leçon bi mooy 35e wala 34e 35e bii ni jeexal nii waaw kon mooy 35e ñu war a dugg ci 36e incha allah Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.